Pape Omar Diop ñu gën koo xam ci Pod mu nekkoon ci série boobu ñuy wax Pod et Marichou moom nag ñu koy gis ci réseaux sociaux bi à chaque fois mel ni koo xamante ni dafa féete ci côté Macky Sall ndax moom waxul dara ci opposition bi rawatina Ousmane Sonko ni muy doxale ak ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko mais nag cette fois-ci lii la bind quoi mu ni bon fin de la récréation mais maanaam récréation bi jeex na mu ni sérieusement du ñii ñoo war a remplacer Macky Sall amuñu kersa dénk leen réew mi erreur la ils sont familiers entre eux ñu ni xamuñu lan mooy seen objectif mu ni Macky Sall est-ce que doo toogaat ba ci kanam j'ai peur pour mon Sénégal muy maanaam dama ragal ci sama Sénégal gi ndax ñi ma gis amuñu kersa dénk leen réew mi erreur la kon gars yi Pod lan moo tax ñu gis ni yeneen artistes yi ñoom ñu ngi féete ci côté peuple bi moom ñu gis ko ni à chaque fois day mel ni ku ànd ak Macky Sall aca gars yi les commentaires est-ce que lii Pod war na koo wax wala waru koo wax est-ce que moom war naa féete ci côté pouvoir bi wala waru cee féete donc loolu ci commentaire yi la te boo leen commentaire ba pare yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doog a dugg ci chaîne bi te boo leen abonné ba pare bu leen fàtte bës cloche notification ba vidéo buñ dugal ngeen mën ko am